alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala ñoo ngi sant borom bi subhanahu wa taala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu majmuwaat yëpp di wax salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh seen mbokk docteur Abou Anas moo leen nuyu di leen ziyaare xanaa di am yu may dénk rek mbokk yi ndax ñu bari ñi ngi may interpellé ci variant bi mooy corona bi yu ma ci laaj comme bi muy tàmbali ci début bi muy tàmbali am na ñu bari ñu ma ci jotoon laaj ci yan garab lañu yaakaar ni am na ci saafara alhamdulilah tegtal defoon naa ay tegtal ci garab yooyu yàlla def na ci sutura ñi ko amee woon yàlla def ci mu biñ ko jëfandikoo rek dafa daal di dañ ñu xam ni ñun Sénégal yàgg nañ dund ak sibbiru yàgg nañ dund ak grippe yooyu yëpp dund nañ ko muy pali ak grippe yëpp yàgg nañ ko dund yàlla nag dogal ci kattanam ak yërmandem garab yoo xam ni dafa mel ni waxtu sibbiru bu jotee garab yooyu ci lay gën a meññ ci lay gën a bari macha allah te yooyu ñu gën cee xam mbante maane dafay sax bu baax boole ceeg limon ci période boobu dafay sax ngeer kazalik xottu biteel moom ñu koy maanaam macha allah garab la goo xam ni gu tasaaroo gu bari la di dalal xel askan wi bu baax ñu dalal suñu xel ñu moytu stress ak tiitaange ndax yàlla daf ñoo bindee ci suñu yaram ñu am li ñuy tuddee al jihazul manaa mooy système immunitaire ay soldats yoo xam ni seen liggéey mooy su jàngoro duggee ci yaram dañuy xeex ak jàngoro ji système immunitaire boobu muy soldats yooyu militaires yooyu tiitaange ak jaaxle ak bopp bu ubbu muy stress dafa leen di néewal doole moo tax nañ moytu tiitaange ak stress su ko defee jàngoro la boo xam ni nit ki lu mu gën a dooleel système immunitaire am rek du am benn jafe-jafe ci moom li muy dooleelee nag système immunitaire am waxoon naa njëlbeen bi mooy la boroom xam-xam ba waxoon muy Hippocrate muy Hippocrate muy li yakun ghazaa'uka dawaa'uk que ton aliment soit ton médicament li lay faj na nekk li ngay dundee fexe di lekk fruits ak légumes bu baax waaw surtout légumes ak fruits yi nga xam ne dafa bari vitamine C te alhamdulilah yàlla dafa def ñun ci suñuy fruits ak suñuy légumes mu bari lool yi ñu jëfandikoo yoo xam vitamine C la ndax yooyu boo ko jëfandikoo bu baax rek loolu dafay dooleel système immunitaire boobu ba jàngoro ji tey bu la attaqué woon du garaaw boo góorgóorlu tuuti rek mu daal lay bàyyi mu am nag garab yoo xam ne nag yu am solo la ci bunt boobu muy lii di mbante maare nag garab la gu efficace lool ci palu rawatina fièvre yaram buy tàng garab gu ñu miin la ci loolu efficace la ci lool mag ñi yàgg nañ koo fajoo ci sibbiru ndax dafa efficace ci yaram buy tàng efficace ci ay douleur anti-inflammatoire la bu am solo beneen bi mooy ngeer ku ne xam ne ni tawat bi dafa bokk ci li muy def mooy genre soj ndax grippe bu xaw a sévère la genre soj wala soj boo xam ni dara du la xeeñ wala mu lay sëqatloo dem ba jàpp sa bopp di la indi rhume de cerveau metti sa bopp di ma xaw mel ni luy xaw rey sa yaram te loolu ngeer ci efficace trop te dañ ko cee ràññee mu efficace lool ci sëqat ndax moom bu ñu fàttali ngeer garminative la antibiotique la dafa am solo trop ci yooyu waaw en même temps dépurative la bokk na ci lu mel ni ki xobu mango moom it dafa efficace trop lu aju ci
wàllu moom it anti-inflammatoire la ay yaram buy metti da cee baax trop ak yaram buy tàng ak fatiguement da cee ay trop waaw te mu bari lool ay njariñ moom it waaw moom it bokk ci yi ñu mën a jëfandikoo ak li nga xam mooy limon nga xam ne moom vitamine C la ndax xam ngeen feebar bi dafa bokk ci yi muy def comme palu day def sa gémmiñ lewet bu ko fee doo am appétit te xam ngeen limon dafa am vitamine C te vitamine C boobu dafa baax ci lewetaay gémmiñ gi yaram buy tàng bi da ciy baax may la nga am appétit bu mën a lekk bu baax a baax kon su ma doon joxe benn tegtal boo xam ne mën nañ ko jëfandikoo ki nga xam ne yàlla dafa dogal tawat bi jàpp la mën nga jël juróom-ñaar ci xobu mango bu amee ngeer nga am ci lu tolloog ngëbu loxo bu amee mbante maare nga am ci lu tolloog ngëbu loxo su ko defee ak xottu biteel maa ngi koy fàtte xottu biteel mooy calbutus nga xam ni moom it dafa efficace trop ci wàllu sëqat moom it ak fatiguement yaram bu coono ndax xam ngeen ni tubaab yi bari na garab yi ñuy defar ci wàllu forote ak yaram buy metti boo liiree notice dañ ci gis lu ñuy wax calbutus muy xottu biteel ndax dafa efficace ci yaram buy metti ak fatiguement ba ci wàllu sëqat moo tax mu baax ci asthme ak ay bronchite mu efficace ci boobaa nga jël ñaari xobu xottu biteel su ko defee boo jëlee ñaari xobu xottu biteel mën ngaa jël ñaari litre ndox sotti ko ci benn marmite teg ko ci taal bi ndox mi bax soo xamee ni ndox mi bax na nga raxas yooyu yëpp daal tàbbal ko ci biir bàyyi ko mu ànd ak ñoom bax wala bax 5 minutes ndax xobu xottu biteel dafa xaw a diis xobu mango dafa diis ndax mu gaaw a yàbbi su ko defee bu la neexee boo teggee rek mën ngaa dagg lu tollook ñetti doomu limon dagg leen nal leen ci biir ndox mi bàyyi ci xott bi ci biir su ko defee nga bàyyi noonu lu tollook benn waxtu nga xelli ci digg kaasu ndékki nga naan suba bu fekkee dafa la solo trop nga naan suba midi ngoon bala ngay ndékki 15 minutes nga naan bala ngay añ 15 minutes nga naan bala ngay reer 15 minutes nga naan incha allah waaw bu dee yaa ngi koy tàmbali sentir sa yaram mën nga ko def 2 fois par jour ki nga xam ne nag moom sentiru ko yëgu ko mën na def prévention rek ci semaine bi mu def ko benn yoon wala ñaari yoon rek baax na waaw mais li may gën a insister rek mooy fexe di lekk fruit lu bari ak légumes surtout ci période bi ñu nekk fruit yi tàmbali ñor ak légumes yi tàmbalee ñor ñi di ko lekk bu baax ndax fa inna tabiata ta'udu ila adatiha loo gis lay dellu cosaanam voilà beneen bi mooy vitamine D vitamine D rek ci naaj bi baax na ci doxantu bañ a tëju lu bari waaw yooyu damay bàyyiloo xel mbokk yi la waaw bu dee xale nag boo xam ni 10 ans ba jëm ba 10 ans ba 15 ans moom mën na cee jël lu toll kaasu ataaya bu dee mag mën na cee jël digg kaasu ndékki maanaam kaasu yi kopp yi ñu ndékkee kopp verre yi ñu ndékkee mën na cee jël digg kaas maanaam mën naa wax ni kaasu ataaya ak moitié bu dee mag bu dee xale 15 ans 10 ans 15 ans mën na jël kaasu ataaya bu dee koo xam ni 10 ans la wàcc ba 5 ans mën na jël digg kaasu ataaya ñu ko koy jox macha allah efficace trop mu jarab te macha allah am nañ ci expérience bu baax ndax début Covid bi ñi ma ko digaloon ñëpp biñ ko jëfandikoo dañ ko jëfandikoo rek yàlla def ci tawfiq ñetti fan rek lañ ko naan rek macha allah yi fi daal di dañ waaw kon ñu bañ a jaaxle dañu am tiitaange ci mbir yi tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala waaw ndax damay faral di wax ni feebar moom nit ku feebar da ngay daal di xalaat dee te dee ak feebar jotewuñ dara nit nag mën naa feebar bu ñàkk solo yàlla jël ci ruuxam
nit mën na xëy génn àdduna ci dara du ko jot feebaru yégul dara ci yaram bi yàlla jël ko nañ faju rek ndax loolu yéen bi sallallahu alayhi wasallam digle faju leen amul benn feebar bu yàlla wàcce lu wàcce la saafaram ñu dellu ci njàngale yooyu insha allah beneen bi mooy ñu bañ a def li ñu tuddee automédication mooy koo xam ni yëf yi jotu la sentiroo dara nga tàmbali defar di naan chaque jour nga naan loolu nañ ko moytu ndax dañuy bàyyi xel ni garab dañ nekk paaka ñaari bor waaw ñu ci boo feebaree mën nga jël ay garab nga faju ndax kii def prévention ak kii faju bokkul kii day prévenir kooku semaine bu nekk benn yoon wala ñaar yoon baax na mu jëfandikoo ko mais li ñu gën a insister mooy fexe ay fruits ak légumes ci dundam ci lekkam mu ci góorgóorlu ci lekk yi am vitaminaat yi waaw vitamine C lu koy dimbali ci calcium ak magnésium phosphore waaw yu mel noonu da koy dimbali bu baax vitamine D yooyu waaw su ko defee bu dee médecine prophétique yi mu jàngale bëri na ci jinjeer ci limon yooyu mën nañ ko jëfandikoo jinjeer xabatu sawda comp ci tuuti yéey moom it baax na trop day renforcer ay système immunitaire yooyu di ko jëfandikoo dina dimbali nit ki lu mel ni xulba su ko ko lem boole kook limon di ko jëfandikoo baax na ci trop yooyu yëpp ay ñibir la ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ñi nga xam ne yàlla dogal na feebar bi dal leen ak yeneen feebar yu dul yii sax ñaan yàlla mu defal leen shifaan la yughadiru saqama saafara soo xam du bàyyi benn jàngoro ñi ne ci ay xat-xat ak ay jafe-jafe ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu teggil leen ko ñaan borom bi subhanahu wa taala mu taxawu ñëpp seen mbokk docteur Abou Anas numéro nekk 77 534 99 76 77 592 86 86 wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu